votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. ñu ngi nii jàkkaarloog télévision bu mag bi di Ngekokh TV àddina bi di la seetaan en direct tey ji di première suuru safar muy journée boo xamante ni ñu ngi koy célébrer ci àddina bi fépp foo xam ne jullit ñaa nga fa rawatina taalibe yi Sëñ Tuubaa yi xam nañ ne tey mooy première suuru safar ñu dëgg man nag fukki fan ak juróom ñett yi nga xamante ni le 23 août lay war a am di bés bu mag ba tey jii ñu koy ubbi fii ci Touba campement Ngekokh ñu ciy sàkku say kaddu ak sëriñ bi ci boppam ak liggéey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ci weeru màgg wu tedd wi di weer woo xam ne weeru mbégte la ci ñun tey jii mbégte la ci ñun ëllëg it mbégte la ci ñun waaye ñu demee ci at yi ca ginnaaw nekkoon na naqaar ci lenn ci xolu murit yi ngir jële gi ñu jële woon sëriñ bi fii yóbbu ko mu liggéeyam bu rëy boobu nga xam ni liggéey boobee nangu ko sunu borom bi nangu moo tax tey ñu tal ko kon weer wi day weer woo xam ni mën nañu sunu weer la ñun ñëpp mboolem jullit rawat nañu yaakaar Sëriñ Tuubaa ndax weer wi ci la ko jàmbaar ja waaje woon tukkeem bi ndax tukki bi mi ngi ko njëkk a wàcc ñeenti fani safar ñu xamal sunu borom bi xamal ko ni yëfi liggéey natt bi egseegut ñu tegaat ci fukki fan ak ñeent muy raabi xasar ci safar ñu xamal ko ndigal la jotagul waaye bañ ci tegaatee yeneen ñeenti fan muy fukk ak juróom-ñett loolee moo waral mu ne xarat yawma sabt saamin asar li xetmal li muxtaar fi sari safar waaye tamit sëriñ beet wax na ni li waral ak génnam réew mi loola nag da ko roy ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu dajee bi nga xamante ni waa Màkka dajaloo nañu teg ñetti yëf bu njëkk bi ne dañoo wax ni nañ ko tëj ñu ne buñ ko tëjee waa Banu Haasim danañ dal sunu kaw ñu ni nañ ko rey ñu ne buñ ko reyee danañ dal sunu kaw ñu ni kon nañ ko génn dëkk Sëñ Tuubaa loola ko daloon ci tubaab yi waxtaan ca fële ca jur ca Saint-Louis muy Ndar ñett yooyu lañ tegoon dañoo wax ni nañ ko tëj fii Ndar am ku ni leen suñ ko tëjee murit yi yëpp danañ ñëw fàq dëkk fii Ndar ñu ne nañ ko rey ñu ne buñ ko rey àdduna tukki ñu ni nañ ko génne ñu ne waa kay génn gi loolu waraloon mu ni sababu aybati inna allaha arada an anal jaaxaan an yakuna jaaxaan an akuna saani xaw an akuna xaadiman fi daw mi kon génn gii may génn sama borom bi moo namm yokk sama daraja mooy ma doon kuy ramm sama xeet doon kuy liggéey yonent sana ba faw kon nag sëriñ bi waxoon na ni génn gi mu génn keroog bu weeru safar bi teroo nee na nekk gi mu nekk ci réew mi dem na ba rek gi mu fi nekk dara safatu ko ndax booba dem na ba mel ni ku ay pusa di jam nee na booba yàkkamti naa génn ba jaxasoog tubaab bi ndax ginnaaw li mu bëgg ci jaxasoog tubaab bi doo ko mën a amee kon yàkkamti na génn looloo waroon benn bis mu génn mag ñi di njëkkante di ko lalal ak basang mu leen def leen ndànk yàggatul dara naa ne foo xam ni kenn du ma fa xalaate fekk ba ni ma lal basang léegi nag boobu bi mu waxee loolu jaaxal na mag ñi fekk na boobu tukki bi leen di junj kon xam naa ni mu mel ni rek waxtu loo xam ni buñ ko toppee mën na sori lool waaye weer la woo xam ni saa bu teroo ñun képp koo xam ne yaa ngi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah war nga koo dundal war ngaa lépp loon def ci ak jaamu yàlla war nga koo yokk ndax weer la woo xam ni mën nañ ni mooy sunu weer lépp luñ am ci lañ ko ci amee kon noo ngi ñaan ci barki Cheikhul Khadim yàlla na nu dund ba fekkee màggal gi ñu dem ci jàmm del ci jàmm te màggal gu mucc ayib màggal ko ci màgg ci anam
ma ko sëriñ bi bëggee ci diggante ñetti yëf muy jàng alquran xasida bernde di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg tëwër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngexox TV loo ci wax. waaw Ngexox TV bi nga xam ni Alhaaji Baara Sarr moo ne ca bopp ba jëmm la joo xam ni wax dëgg yàlla xew-xew yi nga am ne mi nga am ñu koy taxawal ci di ci tudd Sëriñ Tuubaa dañ ko ciy gis mu ciy taxawaay bu mat sëkk boole ko yéene ju mat sëkk te nga xam ne saa bu ciy dem da nga xam ne yéene la cee demee waaye noo tudd Cheikh Mouhamed Lamine Baara kooku yaakaar naa ne jataay bu ñuy def di ci tudd Sëriñ Tuubaa kooku lu mu am war na ko caa def waaye noo ngi ñaan ci barki Sëriñ Tuubaa télé bi yàlla na dem ba yokk yàlla na yokk waxoon naa ko fan yee passé newoon naa ko ne yàlla na nga dem ba programme bari ba saa boo xëyee fu ne nga mën faa yeble ci ñu couverture fa programme ci barke Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf kon nag ki doon àddu ni ngeen di déglu mooy Serigne Dame Mbacké di doomi Serigne Fallou Mbacké nekk ci institution bu mag bi di Al Azhar bu Touba campement Ngexox di borom xam-xam bu mag moo doon àddu ni seen télévision Ngexox TV. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suñu mbokki auditeurs ak auditrices yi téléspectateurs ak téléspectatrices yu rajo télévision Ngexox TV tey jii xam ngeen ne ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ci daara ji fii ci Serigne Alassane Ndiaye di jàngale xale yi di def ci ñoom téere borom bi di leen yarit yarub l'islam di borom xam-xam bu mag xam ngeen ne saa yu ñu musa agsi ci bis bi ñi ngi déparé fële ci Touba Elton waaye fii la ñuy teer si ngir man fee waxtaane jàng xatmu bi nga xam ne alxuraan ji moom moo nekk ci bopp bi yor ko waaye waxtaane fii it sëriñ bi ak li waral bis bi lépp ñu jàkkaarloog tey sëñ Alassane nag bëgg mu waxtaan ak adduna bi ñëpp ñu ngi koy seetaan mu bëgg ñu waxtaan ak moom ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy célébrer ci territoire adduna bi yëpp ci jullit ñi rawatina taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi muy première weeru safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Mouhamadul Bachir ginnaaw ba nu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di sant Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall baabil muridina wal muridaat di ñaanal kilifa gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa yadahu llah wa nasara waraa yàlla na sunu borom sàmm ko dëgëral ko yàggal taxawaayam te wéral ko matali mboolem ay naal ma ki yéenem ci liggéey Cheikh Khadim radiyallahu anhu di ko ñaanal sëñ Abdou Modou Mbène Fall di ko ñaanal mboolem xulafaa yëpp ci kaw suuf diggante sëñ Mor sëñ Mbaye Sy Mansour xalifa général de Thiénaba Laayeen Xaadir Ndiassène Thiénaba yëpp rek yéen yàlla yàggal fi loolu seen kilifa te wéral leen mottali si ne ci liggéey l'islam ji sëñ Mouhamadou Bachir di kontaan lool ci kaddu yi di ci am mbégte fi mu ne day mel ni xolub taalibe boo fëgg rek te mbégte rek nga cay fekk lil Muntaxa awsil bi ghayri law mi bu shaadan taxladu kulla yow mi mbégte moo day mel ni waxtu bu nekk rek di gën di dolleeku wax naa ko sànq ci suba saa dafa wax ci benn xadis ni man fariha bi duxuli ramadan xarama allahu jismuhu ala niiraan ba saa su ne koor maanaam weeru koor feeñ na ku ci kontaan maa séeram aram na ci sawara kon weeru màggal nag bu feeñee moom alhamdulilahi rabbil alamin nag kon taalibe boo fëgg fi mu toll nii xolam mbégte rek ci nekk wax dëgg yàlla malakten yi mal xal ba an sa kullama madamina duri mahadu sulama kon mbégte bi waxtu wu nekk day dooleeku waaye sëñ Bachir bala ñoo jàll ñu waxtaane ci bis bi ak initiative bu am solo bii ngeen jël ak taxawaay bu am solo bi wax dëgg yàlla waxuma tey waxuma démb waxuma sax semaine bi waaye weer yi yëpp bi ngeen fi bàyyeekoo nga daaw ba léegi yéen nga waajaat bis bi te ëmb leen nag noonu rek la war a doxee bu màggal ga jàllee rek ci la war a commencé waat màggal ci di ko waajal ci wàllu waxtaan ci wàllu jokkalante ay kaddu ci wàllu ay maanaam jubluwaay yu am solo bisub tey jii rek wax dëgg yàlla ku gis mbooloo mi ak ni mu demee tey xam ne wax dëgg yàlla xol yëpp yëg na Sëriñ Tuubaa fu mu toll sëriñ bi nag moo ko liggéey ba yàlla fayee ko jaam ñi moo ni malaka ni dunya wa uxra samadu maxtaarahu maa indahu lixtaarahu muhammadu comme suñu borom moo ko fayee jaam ñi waaye nag suñu borom fayee ko xoli jaam ñi mu ni xulub jumlati lazina aflahu li yatawajjahu wa rabbil muslihu kon demee nit ki moom bu fekkee ni nag man na naa texe rek ala kulli xaalin waxtoom ala kulli xaalin xolam dina sopp Sëriñ Tuubaa boo gisee taalibe yi nag ni ñu takkaloo suba ba léegi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàllu joxe aw ñam ñi di jàngal Alxuraan ñii di jàng xasiida ñii di bernde ñii def zikrullaah gis na suñu bokkee Baay Faal yi ñu baax lool wax dëgg am solo lool
an taxawaay loolu wax dëgg yàlla takku suba ba léegi kenn noppaluwul gis nga yaay faal yi wax dëgg yàlla muy soxna jaar yi baax yi toog ñoom kenn noppaluwul wax dëgg yàlla ngir lan ngir xam ne Sëñ Tuubaa ko liggéeyal da nga jëriñu ndax moo waxoon ne nafaxa nii ba biyee yan faun wara yàlla jëriñ na ma te ci man la yàlla di jëriñ mbindee fi Sëñ Tuubaa rek moo ragalul bor waaye dafa amuk fay ndax moo ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fii ramadan jaza koo xam te ne boo ko liggéeyalee ala kulli xaani wér na la ni sa liggéey bi su borom nangu na ko kooku waxtu wu ne say boo sax ci di ko liggéeyal na ma kullu man xadamani aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara maa magal gi nag Sëñ Basiru ala kulli xaalin moom lu ñu war di waajal la ndax sëñ bi da koo fonkoon lool waaye nag fonkuloo ko mbokki jaam ñi ak njabootam gépp fonkoon ko lool waaye nag ñu fonkuloo ko mbokki taalibe yi fonkuloo ko mbokki jullit ñi kon ndigal la ba léegi moo des fii gis nga bis bi tey ni mu demee ko lépp bis bi rek ndigal la laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fii xabuul sha'ni taalibe lu mu jëf-jëf ci àndul ndigal yemal xel suñu borom du ko nangul kon ndigal loolu rek sëñ Basiru day mel ni moom la taalibe yi tàmbali nag ila kulli xaalin nag ñu jëm ba ci bisu màggal ga yàlla nañ ko fekk suñu borom defal na ci faw xal mu naa lu kawe njort yëpp ci daraja Sëñ Tuubaa lépp lu ci Sëñ Tuubaa digee yàlla nañ ko am lépp lu mu ci digle yàlla nañ ci nekk lii léegi nag yaakaar naa ñett yi la jàng alxuraan yaakaar naa ci la bokk ndax sëñ bi neewoon na lu waa ji def la boo ci boole alxuraan rek loolu bég naa ca ndax alxuraan yi léppam te ma demee si kër si Amadou Fall maa ngi koy wax ma ne sëñ bi bind ci mbindam ni rafaqani mushayyan lil janna soo léegi yamal xiyaam alxuraan ma escorté ba kenn may tabbi àjjana ku ma yaakaar kon bis bi Sëñ Basiru bu ko lay taay de jàng alxuraanul karim nga xam ne mooy lépp Sëñ Tuubaa nee na qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati ba ñu biha kawn lay sa sirxi muy benn ñu lay taay ko jàng xasida yi sëñ bi waxoon ne sama xasida maa leen bind waaye ñi koy jàng maa leen tànn sama xasida yi maa leen bind waaye nag ñi koy jàng maa leen tànn kon tànn ne fii Sëñ Tuubaa fi nekk muy jàng alxuraan di yëkkatee xasida di yëkkatee zikru laa ilaaha illallah Sëñ Tuubaa waxoon ni Sëñ Tuubaa waxoon ni li gën ci lu ñuy tudd ci aw làmmiñ mooy laa ilaaha illallah afdalu maa nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru wa man adama zikrahu mustahdira fa rabihu wala yulaqi kadara loolu mooy laa ilaaha illallah kon laa kasi Ibrahima Fall kenn du ñoom kaddu googu mooy kaddu gi nga xamante ne boo ko waxee man dugal nga mboolem li ñu war a gëm tey ak ëllëg gëm nga ni yàlla kenn la gëm ni yàlla jiitu gëm nga ni yàlla fii des gëm ni yàlla kuy dund la yàlla kuy gis la yàlla kuy wax la yàlla ku am kàttan la yàlla kuy doxi coobareem la yàlla dara ëmp ko gëm nga dee gëm nga dekk gëm nga xisaab gëm nga bëggalum bàmmeel gëm nga taxawaay yemal xiyaam ba ak gëm nga rek ak jaam ji gëm nga mbalka ma fa nekk muy dégg ba muy kaw sara gëm nga àjjana gëm nga sawara kon lay la moom yaakaar na lépp ngi ci biir yal na ko Sëñ Tuubaa mandal yal na ko Sëñ Tuubaa lexal yal na ko Sëñ Tuubaa dimbali waaye mandal ko ci leer góor yàlla ci bëgg Sëñ Tuubaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala wa alihi wa sallam jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Touba campement Ngexoox noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara gannaaw bi nu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci xayru xalqullahi saydina muhammadin alayhi salaatu wa salaam di jërëjëfalati sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul jaraw lakalati maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridin di ñaanal sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla sunu borom feeñal ki maanaam ci ak dundam mu dund juróomi téeméeri at ak lu topp amuk wérug biir yaram wérug bitu yaram wérug xel ak wérug xol ba yéeneem ci lislaam sunu borom mottali lépp ci territoire adduna bi ni ko sëriñ bi ñaane it nga xam ne sëñ Saliou daana wax ne du ma fekk mukk loo xam ne sunu borom yaatal na ko ma di ko xatal te mu mel ne loolu mooy li sëñ Touba waxoon ne fala tuhadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu ginnaaw loolu nag xam ngeen ne tey jii bis bu spécial la muy bis boo xam ne mooy bisu première safar ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent tombeek bisub talaata ji bis boo xamante ni dañ koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon mu mel ne màggalug ren gi meneen mboota ci dugg mu tombe gi téeméeri at yi nga xam ne ginnaaw bi sëriñ bi wuy jiyee boromam ci 1927 ba 2024 bi muy téeméeri at yu mat sëkk yoo xamante ni xam ngeen ne centenaire bi moom la màggalug Daaru Xuddus gi muy àjjuma ba la ñu weesu moom lañ doon màggal muy demuk sëriñ bi foofu ci Touba al Mahrousa kon
tey jii ñi ngi tàmbali bis bu njëkk bi tey jii fii ci Touba campement Ngexox fii ñu toog gis ngeen mbooloo mi ngeen di ko seetaan en direct ci seen rajo télévision Ngexox TV directeur général Cheikh Mouhamadoul Amine Bara déployé mboolem techniciens yi caméraman yi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci institution bu mag boobu di Ngexox TV ñoom ñëpp ñëw nañ ñi di couvrir événement bu mag bi xam ne daaw ñu ngi fi woon ci kanam tuuti nag ñu war a fas yéene wéyal waxtaan yëpp ci kàttanu yàlla sunu borom bis bi nag xam ngeen ne bu ñëwee day bari ay mbóot ndax tey ji xam ngeen ne ci biir dëkk bi am na ñu bari fi mu ne ci quartier yi yoo xamante ni dañuy fanaane dundal guddi googu moo xam ci Kër Sidi la wala Touba Pikine Touba Diamaguène Touba Ndalor foofu yëpp tey jii am na fa ay bis yu mag yoo xamante ni dañuy ubbee guddi gi noonu waaw di ci fàttaliku rek sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba la waxoon ne nabaxtukum mahan ala kaddin bada lii xabla an ara riddan muhabada kon sëñ Cheikh Mouhamadoul Amine di duuf ci nag lépp xajandoowul ci kaddir gi kon yéen a ngi seetaan Ngexox TV gis ngeen directeur général Mouhamadoul Amine Bara moom moo nekk ci caméra bi nii ànd ak techniciens yi gis ngeen ko kon ni rek la ñun ñu ngi nii nag toog ak Fallou xaaral kon ma jox Fallou kàddu gi bisimilah. waaw bisimilah barke borom Tuubaa waccal kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawir waxal bi arsida barke borom Tuubaa xaadalahu lahu muxtaar lahu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp nuyu mbokk taalibe yi di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi ak ñaani Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu Cheikh Serigne Touba yi ak mboolem taalibe Serigne Touba yi di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu bis bii doon bis yi nga xamante ni day bégal Serigne Touba ba ëllëg adduna tukki Cheikh Bass ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax ci ànd gi ñu ànd ak Serigne Touba li mu doon wax naan li suñu borom di junj naan alhamdulillahi la si hadina liasa nee na suñu diggante ak moom moo tax suñu borom di ko wax loolu ñu ngi ciy santaat suñu borom baax ci boole gi ñu boole ak Serigne Touba li suñu Alaaji Seck doon wax rek li tax ñu naan sëñ bu mag bi moom du atam yu bëri léeg-léeg ñu gis ci télé yi ak rajo yi kàddu goo xamante ni tàmm nañ ko ñuy lim mag ñu baax ñi di ci limaale suñu sang bi bu ko defee gone goo xamante ni day seetaan télé wala muy diglu rajo ba te xamul li xew day jàpp ne ay at a ko fa yóbbu déedéet ay at yóbbuwu ko fa moo tax mu ne li tax ñu naan sëñ bu mag bi du atam yu bëri ay jëf yu mag la defoon te séeréer jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumaam mag ay goneem gëni mag magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi goneem yaa ngi gone Sëñ Tuubaa yaa ngi maam lu leen waaye man doo xam ne Sëñ Tuubaa ñu gënal lépp Sëñ Tuubaa ñu gënal suñu ndey moo ñu gënal suñu baay moo ñu gënal suñu alal yàlla nañu sax ci moom daal ba dee la suñu Musaa ko waxoon yàlla nañu sax ci yow ba dee nga sax ci ñun te bañ a dee mel na ko dar ma ta dee amiin ngir sa yërmande yàlla nañu ànd ak sëriñ bi suñu dund ak suñu dee ak suñu dekki màggal gi yàlla nañu ko jekku te jekkali ko yàlla nañu ko def ni ko sëriñ bi bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla nañu doon taalibe Sëriñ Tuubaa adduna ak alaxira barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ Fallou kaddu yi am na solo kon lépp da ngeen ko mën a daal di seetaan ci seen télévision bu mag bi di Ngexox TV ñi ngi dend ak nag Alaaji Rajaxe Seen Alaaji Rajaxe bisimilah tey bis bi moom bisub sëriñ bi la. jërëjëf ki nga xam ne tubaarkàlla mooy sëñ Basiiru nee naa ko doom bu ko bàyyam bëggee da koy fayoo ku baax yow lan fay sëñ Basiiru borom taar mi mbing xaaj mbër nuñ sëñ Mbàkke maaram waaye maa ngi nuyu baax sama Lamin Baara mu baax mi nga xam ne tubaarkàlla maa sall la koor kam maa ngi wax ci lu baax mi ngi koy def lii mu def tubaarkàlla yokkute la lii mu def tubaarkàlla fierté dëkk bépp la waaye sëñ Basiiru dama jooy léegi bi ma gisee tubaarkàlla xale yi laxasaayu tubaarkàlla tubaarkàlla turu yàlla yi baatu laa ilaaha illallaah si kër si jolli nga xam ne kenn du sëñ Bamba kenn du sëñ Bamba koo koy tëkkal da nga koy ndax xaadi bëri ni sëñ Mbàkke maaram bàyyi Seex Moodu Mustafaa fondement jumaa ji mujj woo topp donc gën jumaa xaadi bëri nit ñi boo xoolee tubaarkàlla maa sha Allah ñi ko topp nga xam ne tubaarkàlla sëñ Tuubaa naxul kenn waaye ñu ko gëm nañ ko gëmantuwul ko dama ne la sëñ Bamba fi ne kenn sëñ Bamba fi ne lii ku ko woote ku du sëñ Bamba doo gis kenn ndokk moom ko woote gis nañ sëñ Basiiru jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay xanaa sëñ Bass di wax ni am nañ contentement bu rëy ndax
buñ naan contentement lii moo ko taxaw moo tax ñu di ko wax ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba amuñu lu dul Serigne Touba amuñu lu dul Serigne Touba ndax lu baax ci ñun Serigne Touba la nu ñu mel Serigne Touba la lu ñu am Serigne Touba la nu ñu doy Serigne Touba la kon ñun fépp fu ñuy màggale Serigne Touba rek ñoo fa war a jiitu ñoo fa war a mujj di wax ne nag ñun am nañ ak cafar sant ak cant tey ca kër ga xëy nañ jàng ay kaamil bu ko yàlla dogalee dinañ fa fanaanoo jàng ay xasida dinañ fa def ay bernde ci kanam jubluwuñ ci lu dul sant Serigne Touba jubluwuñ ci ak wanewu jubluwuñ ci ak rëy jubluwuñ ci ak amam jubluwuñ ci dara defuñu ko lu dul sant Serigne Touba ndax sant Serigne Touba doog moo ñu war ndax liñ Serigne Touba defal te mënuñu ko suñu bopp daa bari moo tax ñu di ko sant rek di ko sant ba faw moo tax ñu tàbbi ci liit te duñ ci jóg ba ilaa yawmi diine abadan waaw sant nañ lool nag. jërëjëf kon kooku moom defe naa ne dégg ngeen ko lépp nag da ngeen ko mën a daal di seetaan en direct ci seen rajo télévision Ngexokh TV ci Facebook bi ak Instagram bi ak mboolem réseaux sociaux yëpp ci àddina bi da ngeen ko daal di mën a seetaan te jii di première safar nag di talaata di bis boo xam ne ni ma leen ko waxee sànq du hasard bisub maam Cheikh Ibra Fall la ndax talaata dañ ko séddee maam Cheikh muy bisam waaye li sëriñ bis bii nag la sëriñ bi doon wax ne xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar kon loolu ca Mbacke Bari Jolof jëla woon te Mbacke Bari jooju sax xam ngeen ne samedi bii di ñëw mooy le 10 août ñu war ko màggale foofu mu nekk exil bi nga xam ne fa lay sëriñ bi jote woon convocation ci Mbacke Bari Jolof muy 70 kilomètres de Touba 8 kilomètres de Daara Jolof moom foofu la waxee woon ñaari doomam yu baax yi muy Cheikh Modou Moustapha al Khalifatul Awla ak Cheikh Mouhamadul Fadal déy leen ne leen dénk naa leen seen baay Cerno ci la amee ndam lu rëy lii nga xam ne tey moom moo nekkaat liggéey bi ginnaaw bi mu dellusee dem ba ñëw tubaab bi indiwaat ko xat damut pënd jógul mu agsi ne xafawtu anil ahdaa yi turan li wàcc ximan loolu mooy tey bis bi nga xamante ni dëgmal nañ ko muy benn fanu safar nag kon xam naa ne dañuy daal di jox kàddu gi rek sëriñ maam Cerno lay jàngkatu xasaayid ñu daal di koy déglu ci seen Ngexokh TV. déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba réel demam ga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba réel demam ga taarix ba ma jëy sa sin mooy at ma moo di lëlub Sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla bu defaloon kalima fi darihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tamxarit may na ko gaay Mbàkke li xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bari farlu leen ila tasimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni Bambay géej ga soo ko xamul yoral jasaawu sakoor jawaabi Abdullahi loolu moo wóor Sëriñ Bamba ne dogon kon ak dem gi wolof nasraanu te kon billaay ñépp dem niiraanu ngir boobe doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seex yeek wuri faf nasraanu Xaadim Rasuul ñii defi kàngam ñii di ànd ak naari ñii defi xaadi ñii di ànd ak naari yi doomi soxna dali sampi daara ta donga yaa jigéen ña mel ni saara sire mo ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafetuk caawo waa kay jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf maam Cerno lay jàngkatu xasaayid. Votre chaîne Ngexokh TV. Ngexokh TV, c'est une chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngexokh TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngexokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngexokh TV.